dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وجعل لساني راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yu lim ñoo ngi leen di nuyuwaat ci nuyu ba gën a sell te di leen ndokkeelaat bu baax ci wéru te du ñu nekk day ñaanal bu baax suñu borom nangu ñu mboolem ñu fi bàyyi ñu def ful ñu ko te làqal ñu ko yàq yëgut ginnaaw loolu ñu amoon yéene yi dikkaat ci suñu bindub ñaareel am yéene fàttalente ak yéen yu yëm ci koor naka la ko suñu borom wàccee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nañ ko wàccee ci moom ak ku am ngànt naka ngay def naka lañ koy fayee ak yu aju ci yooyu ak benn ci ay sunna yi nga xam ne wax nañ ci ay li ñëw ci ngëneeli koor kon ñu tàmbalee ci kañ la ñu wàccee koor ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koor ñu ngi ko wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi nga xamee ni Yonent bi tàmbale naa woote ca Makkatal Mukarrama ba am fa fukki at suñu borom am jox ko ndigal mu gàddaay yéefa dem Madinatul Munawwara ginnaaw ba nga fa amee ñaari at ca la suñu borom wàccee ci moom koor wax ko ne baada a'uudu billahi min ashaytaani rajim yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamalal mboolem jullit ñëpp ñi nga xam ne gëm nañ ne farataal na ci ñoom koor comme nañ ko farataal ci ñeneen jiitu woon ndax ñu am ak ragal yàlla nga xam ne loolu kon day firndeel ne nekkul ne koor ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko njëkk wàccee waaye njëkkoon nañ ko farataal ci yeneen xeet yu ñu jiitu woon tekki ne ay yaam madudaat ay bis ñoo xam la bis ñuy lim lu ñuy wàññi la muy weer wala ñaar fukk ak juróom-ñeent ci weer yi ci seetlu bu njëkk man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar képp koo xam ne suñu borom dafa la nattoo nga amee jàngoro feebar yoo xam ne moo dox sa diggante nga mën a woor wala nga ne ci tukki boo xam ne mën na doxu wàññi bu war a mën a tax nga bañ a woor boobee suñu borom dana la woy falal nga mën a bañ a woor bis yooyee ba nga jóge ci loolu bu koor gi jàllee nga fayat bis yooyu ndax ne wa ala alladina yutiqunahu fidyatu ta'aami masakin képp koo xam ne mën na ko muy def fidya mooy lele ay miskin lu wat juróom benn fukki miskin képp koo xam ne maanaam munta woor nga ne daa xeer ba tax munta woor kon nay lele lu mat juróom benn fukki miskin bu fekkee mën na ko bu dee mën na ko bokku noonu nag suñu loolu mën ko woyofal mu ne fa man tatawwa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun mais képp comme da ngay coobaree du ko def comme di leele ay miskin maanaam nit ngay woor ba noppi saa bu dog jotee nga defar ay ndog wala ay reer di ko jox ñi nga xam ne mënuñ ko loolu lu baax a baax te bëri yàlla lool daal di nag képp koo xam ne mën ngaa woor nag nga woor mu gën ci yow képp koo xam ne mën ngaa woor nga woor mu gën ci yow nga xam ne dangaa feebar waaye feebar bi aggul ci yenn ak waay yi nga xam ne mën naa dox sa diggante nga mën a woor kon nga woor mu gën ci yow waaye nag fekkee dangaa gis ne xëy na teew laa mën a bañ a woor waaye gis na ne boo waree mën nga cee loru génn lor gi kon bu fekkee luy wér la moom su wér la nekkee koor ba bu fekkee daal danga gis ne maanaam
nekkul loo xam ne day wér nga la saxoo yow rek comme bu waa dangay lele ay miskin boo ko mënut su ma war ko woyofalal ba weer koor nekk weeru mag weeru ñu teral woo xam ne dafa làmboo ay ngëneel yu bare moom weer wi ngëneel yooyu nag tax na suñu borom def ko mu nekk weeru tedd woo xam ne suñu borom def ci xul mbooleem jëf yu baax yi nit ñi def moo xam julli la wala jàng alquran wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala def ay azkar mboolem lu baax ci dara suñu borom daf ñu koy fulal nga war a mën a shahru ramadan allazi unzila fihi alquran yoo xam ne hudan linnaas mooy njub ci mboolem nit ñi wa bayyinaatin minal huda day leeral jëmee ci njub di leeral mboolem suñ mbiri diine mboolem suñ mbiri àdduna mu wax ne fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu képp ko xam ne suñ borom dogal na nga fekke ko kon farataal na ci ñoom nga wokk bu ñu ko waxee nag mooy ñi nga xam ne ay mukallaf lañ ñu ngi leen togg jëf mooy ñi nga xam ne am nañ fukki at ak juróom-ñett bu wéy ci góor lañ koy xam ne bu dee jigéen moo koy gis mbaax wala nga àgg ci at yooyee juróom mooy ni ñu ko waxee woon man kaana minkum mariidan aw alaa safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar kon niñ ko waxee woon ci ginnaaw ba noppi nga ne loolu tax yonte wax ci xadiisam bu siiw boobu mu ne man sooma ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min zambi képp koo xam ne war nga weer koor war ko ak ngëm yàlla ku sax bu dëgër boole ko ak sellal boole ko ak sàkku tiyaaba suñu borom daf lay jéggal sa mbooloo ay bàkkaar yi nga jot a def nga xam ne guddi googu ci laylatul qadr nekk mu ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr te laylatul qadr xayrun min alfi shahrin naan ci alxuraan ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin nga xam ne guddi googu ci la ñuy séddale mbooleem wërsëg yi ci alxuraan la sax mooy weer woo xam ne daal lim la mu ci indi nag mënees koo lim la xalaat boo ñu dox sànq ci yéen wax ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zambi comme ni nga ko waxee ci weeru koor nga xam ne kon ngëneel la ci biir ngëneel te ngëneel moom suñu borom rek moo ko amee wa anna al-fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yasaa suñu borom moo amee ngëneel xool weeru koor ba mu doy ko mu def ko ci moom kon képp ko am suñu borom may na la tawfeex nga fekkee weeru koor war ngaa yokkaat sa góorgóorlu yokkaat sa jaamu yàlla gën a farluwaat ci wattandiku ci mboolem nga xam ne suñu borom daf koy tere ak mboolem yu ndonwaal yi nga xam ne mën naa yàq jëf ma wala mën na ko xajamal moo xam lu jëm ci ay fo wala ay caaxaan wala lu ci lu suñu nekkut yu yëpp rek lu mata wattandiku la nga xam ne boo xoolee dafa nekk daal weeru mag tedd woo xam ne ay ngëneelam boobu lim fi wasoo du jeex ci loolu ñu ngi am yéene comme taxaw ne foofu te ñaan suñu borom nangam ñu boole joxe bàyyi ci def fulal ñu ko te làqal ñu ko fi yàq yëgut te ñaan suñu borom boole ñu jëriñ ci weer wi te boole ñu may taf yax ñu fekke ko ay ati lakk sëñ saa yi te mbool lépp ñu ci def rek mu nangul ñu ko bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Buzz Santé Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.